reetaana dama mënatuma muñ bisee na ni ak tëb bi ma naan way yow jàpp leen kii yéen tee leen kii xule ana Moustapha Moustapha Niass je vais le déloger tubaab bi je vais le déloger je Macky Sall je vais déloger may leen ma ak may leen ma bi xoolal xule may leen ma kat je vais dem 48 heures ma ne waaye li muy tëb xoolal damaa ree ma jékki-jékki ne mais Cheikh mii ah. waa léegi imagine ngeen def conseil constitutionnel fekk fa ñu xam ne yàlla leen a baaxee ak dëggu ah ñu validé. ah yaa ngi koy xal. ah xëy ñun Ousmane. keroog dana am ñoo xam ne conseil constitutionnel. keroog ngay gis ko leen daal tànn béeru mama yaay yooyu nga xam ne gëj na am ak dama ne ñoom njool njàng taaxuraan xuli ma yépp a génn keroog ay waay yàlla na ko yàlla def réew mi neex looloo tere réew mi waaye bi laay xoolal ñëpp di xam nga luy xew ñëppuy féex sécurité publique bi ñëppay féex yow xoolal sécurité bi ni ñu leen def ci mbedd mi ni ñu sonne kilifa yi ni leen di mobiliser. sonal leen dara xewul imaginez c'est-à-dire mais maa ngi doom ji am maa ngi doom ju fer maa ngi doom ju fer maa ngi doom ju fer daaw ah pause ko foofu ménopause nañ ko tey ne ma ne Sëriñ Bamba daaw la fer jaaf waay xaddi bi ci topp ren la fer Mbay Saliou ci topp feragu ba Pierre waay yow 78 ans bi boobu waaw mais maa ngi exception la maa ngi ñeenti ñu ma dagat ñoo xam ne mooy seen moyenne 22 ans maa ngi door ko paa yi da nga raj nii de te ñu ngi dee ni war a dee guddi waaw da nga koy yëg